benn couple la woon bu dem mairie pour signer certificat de mariage. madame say témoin anañu. ñu ngi nii. yeah monsieur yow say témoin anañu. ñu ngi nii. monsieur da ngay signer polygamie wala monogamie mu ne. mu ne. polygamie wala monogamie. na def gamie rek. parce que defal gamie rek ba jamono neex fekk ñu waxtaan wala. bii nag benn booy la woon nijaay bi takkal ko jabar mu fanaan daal di yeew. Modou alors nijaay nijaay daal maa ngi soog a xam lu tax nga am si ñaar. bii nag benn laabaan la woon bàjjan bi daal di fanaan ci bunt bi yeewu suba teel daal di jël darab bi daal di ko bugg a wone woo sabarkat yi nag. ma ne waaw waaw génn leen bàjjanay woote génn leen bàjjanay woote laabaan jant bi fenk na génn leen bàjjanay woote waaw waaw ma ne fay biram benn waagaan dugg waagaan sa dex waaxaan ma ne waaw waaw rusloo woo sa ndey rusloo ma man mi di sa bàjjan waaye yow lan la bàjjan baam lan la bàjjan affaire bi xonqul de dafa verte de. mais xanaa lekk salade rek nga ni salade bu bëri dong moo ko tax a verte nii moom salade rek lay dundee. bii nag benn femme la woon jëkkër ji teg ko dil ne day voyager ndekete voyager wul mu dellu ci kër gi daal di ko bett. laa ilaaha illa gis nga sama faru rab bi ma la daan wax bi ma sonal mi ngi nii faites connaissance. da nga bëgg tas bare man am naa application téléchargé ko ci Play Store bi. bësal j'aime abonneel commenteel bind wala vocal téléchargé application bi lii daal da ngay tas bare.